A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mbokk juliti mbokk talibé yi ñi nga xamné ni sétane di visiter sen site lejolof.com di sétane aussi télévision bi nga xamné moy lejolof.com ñu leen di sante di leen gërëm bu baaxa baax di sante kilifa diiné ak kilifa aada yi et di sante aussi Mawla Tabaraka Taala mi nga xamné mo ñu may katan ak tal ñew fi nga xamantene modi Maris ci kër ki nga xamantene modi Serigne Maguette Diop diko sante diko gërëm bu baaxa baax ci disponibilité ndax té dañ ko dégg ci ay radio dégg ci ay télévision dégg ko jox ci réseaux sociaux yi motax ñu dag suñu pass jëg ba daara jëlof ñew fi ci kërëm ngir dafa mom émission mu yombal ñuko lool diko sante gërëm di sante mbokk talibé yépp yi nga xamantene ñu ngi ko yaakar nek ci gannaaw muy def liggéey bu am solo ci fi nga xamantene mom modi dëkk bi ak ci bi réew mi ak ci bitim réew di sante ñëpp nak di gërëm ñëpp di leen wax ne comme niñ ko waxé fi donc tay ji nak mom lañu dalal inshallah wala sax mo ñu dalal ndax ci kërëm lañu ñëw fi ci Maris donc diko sante gërëm ci disponible comme niñ ko waxé ci biir loolu ci émission bi nga xamantene 100% Djolof lañ koy def taw nak dafa djéggi frontière Djolof ñëw fi nga xamantene mom modi Dakarou liko waral nak moy comme limi ko waxé won dégg dégg bi nga xamné bi ñam ci kilifu gu tedd gi diko ñaanal Yalla Yalla bayiko fi ba ci kanam inshallah lepp li nga xamné mu koy liggéey ci walu diiné ak dimbali muy dimbali askan wi Yalla fulandiko Yalla defal ko ay yiw donc ci walu wo nak dañ koy jox kaddu gi rek mu ñuy askan xam ñu koy sétane ci le djolof.com ak ci lejolof.com ci site bi inshallah Serigne Maguette bismillah A'udhu billahi min shayri shaytan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Amin. الحمد لله مالك الخدوس في الريب الآهوت المتجلى بأسماء وصفات في الحضرة الآهوت إله ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله على كل حال mbokki juliti mbokki talibé yi ñu ngi leen nuyu te leen xiar baax di leen ñaanal yalla tawfiq ci barke yaronte bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di leen xiar yeenit ak seen télé bi ci gox yi ngeen jugge lepp leeru yaronte bi jaral leen ko ba ngeen ñew ba fi ñu leen ciar baax di leen ñaanal yalla tank yi ngeen jéggé ba ñëw fi yalla nako sunu borom bind yiw yi ngeen jéggé wat di delu wit yalla nako sunu borom bind yiw digënté bi ngeen ñëwé ba ngeen delu képp gu ngeen fétasel wala ku seen xel dem ci mom wala ko xamantene xelam dem na ci yeen yalla sunu borom faj aajom ci zahiratan wa batnatan alhamdulillahi rabbil alamin jere Serigne Maguette Diop dañ lay jox kaddu encore une fois ngir nga présente sa bop pour askan yi nga xamné ñu ngi ñu lay sétane ñu xam yow yaay kan waaw Maguette Diop mom jaamu yalla la buy dox ci ndigalu boromam tanku it ci ndigalu boromam moy Maguette Diop xam nga nit nak dafa melne buñ ñëré laaj ci sa mbokk ci ngay gëna mëna wax ka buñ la laajé ci sa bop liñu yegg ci suñu bop dal moy ñun ay jaamu yalla lañ ñu bëgg yalla di dundu yalla jël yenente bi nak def ko mu nekk suñu royu way koku dal suma lay wax dal mom la rax moy Maguette Diop inshallah nga ñëwul ñu itam ci walu diiné xadra bi nga xam dañ ko taxawal ci réew mi ay talib joge fu ne
mu indi ñu fi tay ndax di deug deug biñ ci am bima bëgg rek nga ñëwul ñu ci carton yalla xadar bobu mu expliquer ñu inshallah wa xam nga lepp da di sante yalla suñu borom ndax suñu borom mo ne ala bi zikrillahi tadma'ina alqulub mu ñëwaat ne wala zikrullahi alakbar yakana lool mom suñu borom wax nañu ko dul ben yon du ñaar yon mo ñëwaat ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallama tasliman kon li nga xamantene moy khadra bi ci lool rek lay dox ndax ñaari kurel la yo xamantene daño bokk nday ak baye ta bokk fiñ jëm muy kurel gu ñi wax ahlu zikrullah ak kurel gu ñi wax ahlu sallallahu ala muhammad mën nga ci bokk ta do bokk ci zikrullah mais kenn mën ta bokk ci zikrullah ta bokko ci sallallahu ala muhammad ndax bala ngay bokk ci zikrullah day fekk nga jaar ci sallallahu ala muhammad ba pare di tew ci ndaje zikrullah di tuddu yalla di bak yalla di magal yalla di sargal yalla di julli ci yenente bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax sallallahu ala muhammad yagon na fi lol nak waye kenn ku ci nek ak nalako sunu borom jaglele ñi dañ ko xam dundé ko nañ ko xamé waye mbir mo gis dune rek sunu borom da fay wural app xeyna bi mu démé ba tollu ci jamono ji nga xamantane sunu borom nam na ci mission ngir ñu gëna xam kan moy yenent bi ngir gëna feñal yenent bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam ginaaw ci ñun niñ ko xamé ak niñ ko déggé manam ndolent ci le ahlu zikr la genn ci le ahlu sallallahu ala muhammad genn di dox doomu adam yi diko dundu ndax sallallahu ala muhammad li ci gëna neex bu le da nga bokku ci kurel gi diko dox moy no stress ngay dundu manam khat khatu aduna doto ko amati jamais khat khatu aduna doko amati te sunu borom dina fajj sa aajo ci zahir fajj sa aajo ci batin lan mo gëna neex nga bokku ci ahlu sallallahu ala muhammad wala nga bokku ci ahlu zikrullah ci kaw ndigal gi nga xamantene ci lañuy dox ñu jox la ndigal nga necc sa benn per ci bir ahlu zikrullah wala ci bir ahlu sallallahu ala muhammad sunu borom jéggal la mbollem sa bakar yépp ubil la juroom ñaar fukki buntu yiw dakal la juroom ñaar fukki buntu bala ak yenen ak yenen ak yenen lo xamne kenn mënu ko tuddu te ci bir ahlu zikrullah ngay fekk code 3 code 3 mom neexuta leral fi waaw xeyna nouvelle génération bi ni mu démé motax ñi wax langage code 3 ngir ñom ñu mëna comprendre li ñi wax mais code 3 ci biir daïratu bi la am code 3 ci biir ahlu sallallahu ala muhammad boko défé fofu ni la ko sunu borom waxé ñetti fan yo xamantene sunu borom mo garantie ne mom malaka ken dula bindal bakar ta bakar bo amon dañ la koy jéggal kon len lu ci nek du lu nit di créer fé wala muy wax dedet lepp waxu yalla la ak waxu yenente bi la waye nak porteur de volonté bi nga xamantene mo wara porter mission bi kan la wara don xey nak sunu borom mo tok ba jamono mu xol ko xamantene dañ ko don wax magar djob ta magget job xamone ne yag na wax ne ay wajuram yeen magget job ngeen ma tuddé man tudduma magget job man mangi tuddu muhammad ñu ne ko muhammad ci ne mu ne muhammad mustafa la tudd waye amna leneen lu dess lolou dama ko faté te ñewagul bi ñu démé ba mission bi jot nak ngir mo wara siwal salatu bi ci le muhammad mustafa bashir bi ñewé motax ñi nek ci majmu' bi yépp ñom xamé nañu magge do bu ñëwé tok ak bu bashir ñëwé bashir lumière la té léru yenen tbi la xam nga sank ma la doon wax né nit ko gis yalla da ko bind ci ñaari anam amna lo xamné kenn mënu ko léral ci bir micro
manam bu nit ki doon xam ciirem beulé nam fa wara doxé mu diko doxé kon njumte du am ci aduna ahlu sallallahu ala muhammad ngay fekk ñuy dund no stress amuñu problème ak kenn té li ci gëna graw waxuñu sax dañuy julli ci yenente bi waye ñom dañuy dund yenente bi ndax mag ñi wax deug yalla jangal nañu lepp mais dafa melne sunu application dafa xawa dess te ci bir ahlu sallallahu ala muhammad bir ahlu zikr la ci ngeñe fek ci mourid tidian khadir layen ñesen ñepp ci bir ay chrétien ñew di toup ñi ñu len ci may ay soxna manam façon doomu adam bo ñew ci bir zikr la dang ko fay fek lan mo len ñor dañu na ñoo bokk kilifa ño bokk nday ño bokk bay sunu mag ñi kat lañ doon xex moy rawale ñu ci fettu gu bon gi moy shaytan bi duggal ñu ci nuru ilahi moy leer ak sunu borom ak bëgg yenente bi ñom nak lañ fi bayyi won tay ba legi mu ngi fi comme sunu borom nak mo yeesalat seen mbir yep poñe ko mu doon ben muy ahlu zikr la ak ahlu sallallahu ala muhammad ngeen jabot gi gëna doon ben nga xamne kenn mo leen ñor ci kaw suuf muy yenente bi dundu yenente bi niñu ko mag ñi jangale won pour ñu dundu yenente bi ñu ko neenon di dundu yenente bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam motax ku bok ci ahlu sallallahu ala muhammad wala bok ahlu zikr la man nga tek fi sa khalis mu rombo ko ni yonam newu ci heure bu fi joge xamana dañ la ko dencal ken du ko laal soxlo wuñ ko sax yalla daf leen may ñu doylu nak nek ay doomu adam yo xamne dal lañ am nañ yar am nañ teggin manam eppuñu ci lañ doon doon manam dañuy dundu yenente bi nak ken mënu lako wax te eggulo ci dimension bi ndax bo ne sayyidina muhammad ñu ne rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko re ndax ba nga yenente mu ne waaw ndax fi ko sax na ba nga yenente mu ne waaw waye yow ma laaj la len yow lo defal yenente bi yow lay laaj det du jarna yow la koy laaj yow mi may interview yow lay laaj lo defal yenente bi non yow ko defalo yenente bi dara kon denet wa lol nak ci bir zikr la nga koy fek parce que ay mbir la yo xamantene xolal le la yenente bi defal yep yow lan nga wara meuna defal yenente bi yow kon kenn ku ci nek warna bay war xel bopam mom lan la defal yenente bi dama bëgg yenente bi moma gënal sama nangam moma bu ne yenente bi ngeut yow lo defal yenente bi nañ ko baye ak ñi nga xamantene ñoy té spectateur ñom ñoy sétan ñu xol ñom lu len yenente bi jaral ci bëgg gi ñi bëgg yenente bi ba xam moto dundu yenente bi mo upp solo kon nañu gëna dundu yenente bi du julli ci yenente bi bu baax and ko ak tewlo jamono ji ñu nekk ni jamono ji ñu nekk ni jooni nit bu ñu tassé won am lu ñuy sakku ci yalla intérêt général ñi dundu yenente bi rek la ko yalla du jox donc amna fi amati fi dul bendu ñaar lol kay meun nañ ci joxe ay tetal yu bari taxawon na fi ciowlina kur ñu naan dana taw du taw dana taw du taw noyel bi dara yaq ak deret gi dina tour ak yi gën xamut ñu bari sax wacce ay kamil def ay ñaan ma jël sama responsabilité ma ñew ma leen li ngeen ñaan yépp yalla du ci def dara ñu ne ma lan mo tax nga wax lool man len li tax ma di wax lolo damay baye ba ngeen ñaan seen ñaan ba mu am wer mu len gisoo len dara ma wax len li tax wacce ay kamil amul luñ deful même façon dog bu ne joxe nañ ko pour nawet ba waye yalla ne kecc daw ak daw jeeg bi sax ñaari ben bu ci ne def na ci sorti nawet bi ne kecc ciowlina kur basir lam wax basir lam wax basir lam wax basir lam wax ma baye ba ne ba wé mu am wer ma defat benen sorti ñu ne ma yaane won ñi di ñaan ñep dañuy ñaan ba sonu mais li ñi ñaan yalla duko nangu manako effectivement mu ne ma xana wax yalla wax ne ad'uuni astajib lakum ñaan leen mama may leen manako ah kañ bu leen fatte dafa ne wa idha sa'alaka ibadi a inni qaribun waye nak lu ci tegg ujibu da'wata da'i est ce que contexte bi yalla soxla ñu ñaané ko ci moment bobu contexte bobu la ñu né
est-ce que code bi nga xamné mo wara valider programme bi code bobu activer nañ ko fofu la problème bi né nañ baye jappé yalla ben ku soxla ben intérêt buñu jaxé rek daw théorie yalla yalla du kuñu théorie lim leen sante da ngeen ci nek lim bëgg ci yeen ngeen dox ci bala ñakare ñew yalla fël ko mais mëno leen nek ci leen neex dëkk bi du toj ay problème da fi am ay musibe da fi am ay bala da fi am kilifa yëpp ne pat japp seen jambour kenn do wax kenn ku nek sa intérêt personnel la ngay carte dem ba yalla bëgg leen won bopam té ndoxam ngeen taxaw fi nan na yalla taw non non yalla du seen poubelle man ma ne nak yalla du taw tay du taw suba té lima wax ni ci la yalla and dafa lima wax dëgg la du fénuma dama wax dëgg té yalla tax hein ñu ne walé ko nan lañu def ba taw manako ñu délu wat ci yénent bi nako mag ñi dañ défé mag ñi dañu délu won ci yénent bi ba jeex tak du dund yénent bi bu ñu allahumma rek mu taw lu jara bayyi xel la mais jëmuru ji ñu nekk ni non kula ci dakk jang alquran kula ci dakk zikr kula ci gëna nangam bu ngeen jaade ci ruq mu tek la dil lool est ce mingo na ak la nga xamantene mom la wara dund duñu ben kon dañu wara changer suñu comportement yi changer suñu jiko yi ba ci walu football bi biñuy wax ñetti wër ca gannaaw la len ko wax xam nga dañu wax ne même ci coupe du monde biñu waxé dama len né sénégal du jël coupe donc waxon lo lolou limay wax kay c'est archiver dañu xam nga li ñu wax archiver lo xamné mu ngi ci internet bi dañu wax ma len sénégal du jël coupe ñu né mo diw ñaan na mané déggo li ma wax man konté mo ci diw ñaan man da ñaanuma tey teuduma di li ci xaar mais li ma jakar lon ni man gisuma lu ko meuna fossé ci kaw souf du ñaan mo koy fossé du sarax mo koy fossé dogalu suñu borom la bo wara am sénégal du jël coupe ku mu neex nak man nga li xaar gënt nak rawani wan la leen rawan la li ma jakkal ni du changer nañ waxo ko leneen sénégal ñew première partie bi am ci ño xamantene ci wa sallallahu lañ bok xam nga xër rek japp leen ñu ñaante mat bi ne dañu bëgg ñu gagner 1 wala 2 ba yalla def ñu gagner ma dégg ko ay bi nakari ma lol nak ma def ci ben sorti nelen nak ñak ngeena xam sen bop c'est comme ñaan ngeen ci yalla jaarle ko ci salatu bi yalla def ngeen am ndam bi di ñew desetu lumière blay bay ga mu jallal len da ngeen machinel mais ben bi ci top dañ leen di door da ngeen ñibisi même bu senegal na lu won ñibisa dina ñibisi senegal ne feret ñibisi ma def benen sorti len du ñibisi ngeen mu na ma len même bu ngeen footballer sax après dañ leen di doorat waji ne ma yow li nga wax reyna de manako billahi wallahi wa taalahi wal kitabullahi barki rabbul izati wal jabrut barki khadja akum minallahi nurun wa kitabul mubin senegal du jël ko bi dañ koy door xana señ bi nak ñame yalla mu ta egg fofu de sama talibe yu beuri dañu titon ndax xam nga setan mom dafa graw waaw ñi di pat pat nan ah señ bi mom dafa wat nangam biñ may wax man len dem len ngeen jaamu ji yalla mopp doole ngeen di ma laaj li ngeen may laaj tontu na ci ba pare nañ ci bayyi suñu borom li ci kanam dina leer waye gis nga biñ ñewé prit ñu ne senegal ci rax ben bit amna ci ñoo xamantene wa sallallahu sax ñom setan ñu football bi ndax man dama len ko téré ñom ñu ci bëri duñ setan football dañu yor seen course di wëd seen wëd japp seen jaamu nek seen jaamu yalla biñ ñe ci rax senegal bit bi gaay di lijeenti xam nga ben bal bu dugg ci temps bu ñëk mo gëna metti dang koy lijeenti ba xox do jot dara lool mo lay won ni jigu len moy coupe d'afrique bi passé ni lool vidéo yi mu ngi ci internet bi ma sanni lu bari gis na ci ay nit ñu bari ño xamantene ñi dañ ci waat ñi def ay sarax ku ne lu ne wax nañ ko waye man la ma leen wax dama leen ne ñi deglu ñu bashir ñetti weer ci ginaaw bashir waxon na leen coupe bi du fi dugg bu de ku nopam neexul nak day wax ne waaw mom de dafa ño xex dedet xexu len xam luma len ci tegal daf ci am ko xamantene sotu yenen tibi la daf ci don ñaan ci walu kubi koku nak bokku na ci gëma gëna gëna merlo nak ci gëna tangal sama yaram bokku na ci xam luma len wax kan mo d'accord ñu dag sa bop baye jox ko sa taw baye mu diku football say mbokk di la appeler dise di tacc kan moko nangu ci yeen yow nangu ko man est ce que man dina ko nangu
aha sama baye da gën doomu yenente wala sattu yenente wala dafa gën yenente bi ñu japp sattu yenente dag bopam diko fubal initié ko bamu toll fi ñu diko dawal dans le monde entier nga ci am mbekté tan da nga bëgg yenente bi du dëgg ci yow lool du dëgg man gëwuma lool musuma gëm lool lool duma ko mësa gëm mag ñi lañ ñe sattu baye non boko fekke ci sa souverano xarit bi bo nga téy ci mom bu dé nga wax ji bu baax sa ñembal non boko fekke ci sa ronu xarit téyal ci mom lu ko fay indi yow nga né yéneenti bi nga bëgg mo la gënal sa nday mo la gënal sa bay mo la gënal sa aduna mo la gënal sa alakhira mo la gënal sa lepp seutam ñu dag bopam amo ci lén lu lay nakari lu dul nga di ci bëgg ñu diko football nga tok di supporter nan way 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 na jaar fi señ bi lolu xel atanu ko sax ñu bëri nak bo gisé ñu ci duggu xamé wuñ ko ni man condamné mo len dé dañ ko xamé wul ni mais buñ ko xamé won ni dinañ ci téy bu baax amna ñu waxon né ñom coupe bi day ñew mafé bi démé len encore déggo li ma la wax ñom ak ñu melna ñom wax ji may wax rek lay wax ku ci nangu ñu dag sa bop baay jox sa taw baay mu diko football dama wax man nexalewuma kenn de duma samb duma demb duma paté gis nga li may wax ni dama ci jël sama responsabilité baax suma koy wax sa sama xol bi du neex donc est ce duñu melni yeen ñoo téré coupe bi ñew sénégal dédd du question ñu melni ñun ñoo téré coupe bi ñew sénégal dé wala ñu dawe non amna ñoo xamné sénégal li téré tax duñu jël coupe wala lu bari duñ ko am mu ngi ci biir sénégal señ bi man xam nga am na lo xamné duma ci pousse duma wax né li tax ñu jël baña jël coupe bék nangam nangam yoy yeb duma ci dugg man dal lima la mëna wax dal amna droit yé sama ndaw rew amna droit yé sama doomu rew ñi nga xamne dañu bëgg yenente bi ndax sénégal du ay julli rek ñoo fi nekk de am ñeen yu ay julit kon bul wax ñëpp da ngay waxal ñi nga xamantene ñom nga bokal diiné muy sama doomu rew ta xamaguñu dara xamégguñu dañu gis rek di bëgg ta xamuñu liñ bëgg moy lan ñoñu lay yé man ñoñu lay waxal ñu xamne football bi ñi supporter ki gën ci ku yalla bind mu yenente bi nga xamne buñ ko tuddé nga naaw mu jar la mbeuk poto yi tax ngay dem di aji ji makka def say farata jaar medina def nangam ak nangam koku lañu dag bop setam diko football initié ko ba mu nek bal tay ñew indi bal bi di la ko jaay xam luñ lay jaay non hmm bal bi du bal tudul bal de sa bop setu yenente lañ lay jaay te dañ ko dag kuñu dagon sa bop bay di la ko jaay ding ko jënd hmm noy def wa jeexna kon da ngay contrer ki nga xamantene mo la indil bal bi deug nak du neex mais ku tok da nga xamne bashir li mu la wax deug la ñun buñu yaq sun ndaw rew fi ba yowmal qiyamatu akbar li ma wax ni du mësa deñ te du mësa soppeku ci kaw suuf ndax yalla andu ci sheytane nak mën na melni ku bari doole ndax inna kayda sheytane kana da'if sheytane mom mën na melni ku bari doole mais pexem ay pexe rek la yor te pexe bi deugarul donc wax nga yu melni football bi da aussi waxon nga ci li nga xamne mom mod nawet bi ren aussi ba legui tawagul est ce man nga wax kan lay tok wa ren nak wax deug yalla meunaguma ci wax ndax li tax meunaguma ci wax dafa am ci luma djublu dafa am lumay wacc dafa am fuma jëm waye dal limay sakku ci sunu borom suma demé ba jakarlo kama wara jakar lol ki tax may guerre mang koy ñaan ci mbaxam bis buma timé xabrom bi na sénégal taw té goma dé bam to dama né ki tax may guerre ki tax may son muy yérénte bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa am ci programme buma né buma démé ba tim xabrom bi mang koy ñaan ci leru sallallahu alayhi muhammad na sénégal taw ba ñu xamné xéewal duguna fi inshallah non lañ ko bayyi xel bax lool nak ñaan la wax gisuma nay leer sénégal dafa nakar gisuma degguma dama ne suma démé ma nga ñaan ama droit ñaan wala amako ama droit nak ma nga ñaan suma démé li na yalla nako yalla def man am sax avant ngay def mu tok waw lepp ci ciobé rek suñu borom la rek ndax wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin naw nañu fexé ba ciobé rek suñu borom liñuy soop na fekk mu soop suñu borom wala lu soop suñu borom na tombe ñun mu soop ñun suñu bëgg bëgg na tombe bëgg bëgg suñu borom rek suñ ko defé rek duñu sonn waaw
Seigne Maguet ñu lay sante le gërëm baaxa baax Seigne Maguet Diop di wax né ñu ñëwaat ci zikr la bi tuti kurel bi kañ ko sos mom tariixa la bu nekké tariix ban tariixa la wala dal mom nga wax ñu ci dal tuti waaw lool nak dama la ci bëgg wax lén du tariixa formulaire du tariixa dé wa légui la problème moy du tariixa légui lan moy tariixa fofu la wax ji né tariixa batu arab la a tariixa moy yoon wax ma lan mo fi jog di dem ci yalla ta jaarul ci yoon bi so dégg man tariixa ndax tariixa diiné manam tijane la wala mouride la wala layel la wala ñassane la léra damay la amul lenn lu fi jog di dem ci yalla ta jaarul ci yoon batu tariixa moy yoon rek lay firi comme sabil lool mom moy tariixa li du tariixa de xam nga bat bu naqé tékantal la fofu sax mëna nafa baña dugg ndax dana la bëjë xélu ñu bari waye ci olof dal ñun li ñu xam ci tariixa moy comme tariixa tidiane tariixa mourid tariixa layen lool lañ ci xam mais ki du tariixa ki dama né dafa bolé mourid tidiane khader layen ñessen mom ñëpp nekk ci biir kenn lañu dund muy yenente bi serigne touba yenente bi la doon dund aladji malik yenente bi la doon dund baye ñess yenente bi la doon dund mag ñu bax ñi fi nekkul dañu dund yenente bi mais ñun pour dund yenente bi mo ñu xawa jafé ci yenente bi boko di dund da ngay jomba def lu bari da ngay ragal sax yow ñi ñom aladji malik ak ñom serigne touba sen ragal yalla ñu xam nga leen ko may dund guñ dund yenente bi dañu dund yenente bi ba dañu mujjii ragal aduna bi dañ ko mujjii ragal dunya bi dañ ko mujj ragal ba suñu seenati aduna seen fit bi du tok xam nga lu ko waral dund giñ dund yenen te bi ngir lan ak xam sañ sañu suñu borom baña ñak ci yalla dara dara buguñ ci aduna bi dara yalla rek lañ bëgg ak yenen tam jeexna lool suñ ko defoon xulo du am xex du am agresse du am kayma nang dara du am jam rek moy am kon lool lu jara bayyi xel la leg mom lan moy sart pour dugg ci wa charte pour dugg ci ahlu sallallahu ala muhammad ay yoon la xeyna lepp du doon lo xamantene loy meuna wax ci media la mais ñun de liñuy wax moy kep ko xamantene suñu borom dogal na nga nara bokku ci sallallahu ala muhammad bokku ci zikrullah fo meuna nek ci kaw suuf jar ngoy son suñu borom dina la xëccal bopam da nga ñew bu la jarlé da nga ñew bo ñewé xam li gëna graw moy da ngay nekk bir zikr la jinné sax ñew di tuup xam nga lool kenn duko wax kenn yow ñew zikr la hãn gis nga ay jinné tuup wala gisok ma ak kimporte nu mëna démé rek yow waxu ñu la ké jinné mo ne ci mom hãn gëm nga wala gëmuloko na ay jinné xex ñu la jinné ay xex waaw gëm nga wala gëmuloko li wacc ilahi taala yalla rek mo ta ngay wax bo geume neel gemna bo geumu neel geuma man mom duma tirisé bo munta bo mo munta wax deug rek bi bo ñu dag émission da duma koy galé ndax man mom ci li lay dox nit ki limu geum rek lamay wax waaw non bu mané waaw wax ma deug rek man geum rek la mëna def non gis nga bur jaru rafetal deug jaru rafetal deug wa okay dag ma nan geumna ñu waxtaan geuma tamit ñu xam nañu def mais bo défé ñaari baat rek ma dag émission bi waaw mën nga wax ni geum nga ko waaw légui dañu waxon né sax émission bi duñ ci duggal waxu jinné koku nañ ko dag tek nalé ndax jinné émission bopam spécial la ndax waxtu bi da naka bo xolé presque jeexna waye li jara ñaan dal ma dañu wax ni señ magga job jinné donc dakantal bi daf ci am solo wa waxtu bi xam nga dafa jeex tak señ magga job jinné bi lol dinañ ci dik ji bu yalla défé ñu préparer émission dinañ ci wax dinañ wax ci lolu mbiru jinne yi bis buñ ci duggé ra nga dégg deug bo li ngay gis ni di wax jinne yi ñol koy wax man ji waxuma jinne xam ñu bari lolu mo leen jaaxal man waxuma jinne man li wax ak man moy limay dund moy leeru yenente bi xana xamo li ñu wax ilham da fay am kashf da fay am bari na xet yu bari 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 mais yu bari bo waxe ñu ne jinne yalla limu yor mopp doole jinne témir jinne yoon
mën na la fay jangal ay baat yo xamantene wallahi wa rabbul kaabati amul lo bëgg xam ta doko xam leer yenente bi la du lu ñew rek ñu ne jinne kon bok mi ngi sante yalla di ñaan yalla yalla nañ yalla doli sutura te motal leen.